ami site internet info actu buzz li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yu nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkatiwaat fësal ko ci page Facebook am Ousmane Sonko njiital Pastef ba woon wala njiital leader bi di Pastef les patriotes la mu daal di xam ne rek mooy pare na nag pour amalaat li nga xamante ne moom mooy xiifal bi nga xamante ne rek dakkaloon na ko mbir mu nu mel nag lam ci jublu mooy jaajëfal sénégalais yi nga xamante ne rek ñoo koy yàgg dimbale ci boobu lee xeex ginnaaw bu ñu ko tëjee de façon injuste ak ñi nga xamante ne nag jamono ji ñëpp làq nañ leen jant bi sa dara waralu ko rek lu du manifestation yi nga xamante ne rek doon nañ ko amal di sàkk moom ci boppam nag mu am liberté ba tey rek moom Ousmane Sonko ne nag kenn du ko gën a gore ci mim réew waral nag ma ngay woowaat bu baax képp koo xam ne ak patriote nga ak képp koo xamante ne rek démocratie ñor na la ci biir réew mi rek nga daal di def mbir mu nu mel moom nag nee na xiifal bi nag dina ko door niki suba wala niki tey jii sax amoon na sax dina def mbir mu nu mel ba tey rek moom Ousmane Sonko la mu daal di xam ne waat ma ngay jaajëfal bu baax sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew seen taxawaay bu am solo bi nga xamante ne rek def na ko waral nag boobu lee xiifal nag mu daal di koy commencé lam ci jublu nag du lenn lu dul jaajëfal ñi nga xamante ne wala mu apporter soutien ñi nga xamante ne rek ay rakkam lañ ay frère am lañ ak ñi nga xamante ne sax ay doomam lañ te jamono ji nag daal dinañ leen jël làq leen jant bi tere leen contact ak seen i njaboot ak ñi nga xamante ne rek saare nañ leen ci biir prison yi nekk ci biir réew mi lu ci mel ni camp pénal bu Liberté 6 ak yeneen prison ci façon boo xamante ne rek nekkul anam bu jaar yoon ba tey rek moom Ousmane Sonko nag ma ngay woo militant yi ngi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi rek ñu defee mbir mu nu mel ndax jàpp na rek ci biir xeex nag ci nga mën a amee ndam ci nga mën a amee lépp ndax nguur gu Macky Sall juróomi weer kott rek moo leen fi dese kon nag du ñu nangu benn yoon rek ñu yàq réew mi dem seen yoon te xeex bi nga xamante ne nag mi ngi koy xeex bés buñ ci noppee rek dina diire ci lu mat juróom fukki at di kaddu kii di Ousmane Sonko mu yokk ci nag na Sénégal bu libre la bëgg waaye nag Free Sonko focus 2024 du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification